ولكنني عابد ساكر سأصغر ما جامد النيل ولكنني عابد ساكر سأصغر ما جامد النيل من لم يلنبر يلدلي جرالك أبدا أبي ذل آتي ميم أبدني موت جاي كلابير من كدينا أبد أفل شيخ ولم من جلد المتيجي موق أين الله كان يجدق معك ويرماك وخم من سري أبد ديوارتي تسيدي دفر أي لول ما دي مرم أبد بديوار دي دجلتي جاكولا بطنجان جدوجل مغيب جسمم من سري أبد من سري بيتلانا دقم جنيت ماك أبخالي أبد قيل بلا ترجر تاكل ما دمت سارة تخم فرجع لا يبنا ويدن بي سبات الجلاد لي وقن موداك صفحي خلم وانسبارك يا آدم الخالقين لن بارك الله بارين لهم من استفكن فينكي دنيا دون رسما ودمي وخدم الله بجسمي يلاي أبد الله ndeysaan mbokk yi ginnaaw ba ñu sante yàlla julli ci yonent bi alayhi salaatu wassalaam ñoo ngi leen di nuyu di leen ziyaara di leen balu àq te di leen baal di ñaan yàlla nañu nangul sunu ziyaar ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam di wax rekk ni su ngeen déggee kàddu gi ak li ko jiitu ci suñu baay bu tedd boobu di alxaaji Maodo Mbaye ñaama ndeysaan tabaarakallaahu xam ngeen ni seen émission bi ñu tuddee fàttaliku suñu maggu démb yi del seeti na kan moo leen koy defal Kabir Sène kan la koy àndal sëriñ alaaji Abdoulahi Mbaye sopp da baax sopp Seydina Muhammad fuñ koy defee fii ci Kabir TV ci waxtu wi nag tey nag nu dellusiwaat digoon nañ leen ko ñu fas yéene àndaat ak yéen ci waxtaan wu tedd woowu kon ma dem ba Ndakaaru rek jëli ba Tiwaawan jëli sëriñ Abdoulahi Mbaye Maodo ndeysaan mu nuyoo rek présenté wu nu dugg nag ci waxtaan wi Baye Ablaye salaamaaleykum. asalaamaaleykum bokki àddina bi yëpp ak bokk yi ni topp ci Kabir TV yëpp ñu ngi leen di nuyu leen ziyaara di bëgg lool di kontaan ci sunu émission bu am solo bi Haji Kabir def ko muy émission boo xamante ni dañ ciy fàttali ku mag rawatina ñi sunu mag yi doon tagg Sayyidina Muhammad wallaay ndeysaan ñu commencé woon ci Haji Maodo Mbaye ñaama defe naa ni tey nag dina ubbeeku ndax dina gën a yaatu ndax lu ñu bëggoon a xam ci Maodo Mbaye ñaama rek defe naa ni am nañ te boo xamante ni si mooy Mansour Mbaye wallaay ndeysaan di taal Haji Maodo Mbaye ñaama moom la fi indi bu ñu demee ba ca fin ba dinañ indi Abdoul Aziz ndax Abdoul Aziz mooy tagg yonent bi comme noonu ko bàyyam ba doon defee ndeysaan su ko defee mu tuuti ci baatu Haji Maodo Mbaye ñaama ak lam cay teg mais bu tey bi daal Haji Kabir def naa ni tey dina gën a yaatu wallaay dina gën a yaatu Ablaye li nga wax rek lay dëggal tey dina gën a yaatu ndax gis nga bi ñu duggee ci suñu baay bu tedd boobu alxaaji Maodo Mbaye ñaama ndeysaan gis nga njaboot gi ñëpp yëngu gis nga soppe yi ñëpp yëngu gis nga Tiwaawan ñëpp yëngu nañ wallaay ndeysaan wallaay Ablaye moo lay wan ni dañ ko bëggoon wallaay ndeysaan dañ ko bëggoon dëgg la wallaay ndeysaan njabootam ñoom
ñëpp am kenn koo xam yónneewu la audio. dëgg la dëgg la. nga ko commencé ci soxna si Ndegu. wallaay ndeysaan. mi ngi sant di la ñaanal yàlla. wallaay amiin waay mbaay. Abdou Aziz. ndeysaan. ma nga ba ndànd di dégg xool. ndeysaan. waaye bëgg bàyyi lool Hadj Maodo Mbaye ñaam. mi ngi yónnee ay ngërëm ak sant. ndeysaan. waaye ngërëm yi ak sant ñëpp ñu koy teg ci seen mag. dëgg la Hadj Mansour Mbaye. wallaay ba ñu ndeysaan. mën koo am tey laajte tey ci histoire. ndeysaan. bëgg koo xam ci bëgg nga xam lu wér. ñun ñëpp dañuy ànd ci Mansour tey nag Mansour la ñu am. dëgg la. tey Mansour la ñu am. bu ñu bëgg a xam ci Maodo Mbaye ñaam. dëgg la defe naa bu Mansour duggee dañu ko leer. Ablaye gis nga Sénégal dañoo am loo xam ni jafe na nga fekk ko ci réew yi boo dee wër àdduna li Sénégal am Ablaye jafe na nga fekk ko fenn ci réew yi xam nga lu ko waral. wallaahi mag ñu mel nii. dëgg la. mag ñu mel nii Ablaye wallahi mag ñu mel nii ñoo ko waral Ablaye. xoolal suñu bàyyi Maodo Mbaye ñaama mii da nga wax da nga tënk da nga ko présenté tënk ko xam nga lan nga wax. waaw dañ la wax kan mooy am suñu bàyyi alaaji Maodo Mbaye ñaama nga ni dafa nekkoon borom xam-xam bu doon tàgg yonent bi Ablaye wax boobu la ilaha illallah borom xam-xam. dafa am benn góor bu baax ñu wax Baye Youssou Ngëneel. ndeysaan. moom moo doon jàngale Xalil. ndeysaan. bis dafa ñëw fekk ñii ci kër maam Cheikh Al Hadj Abdou Aziz ñu ne ko Abdoulahi Mbaye. ndeysaan. jarbaatu Hadj Maodo Mbaye ñaama mu ne sa nijaay Mbaye yaa ngi koy ñaanal ma ne ko waaw. maa ngi lay xamal ni sa nijaay de maa ko jàngal Xalil maa ko jàngal lëwal ak saani yëpp maa ko jàngal. déggal li kon jàpp leen ni seen nijaay doodu borom xam-xam la bu doon tagg Seydina Muhammad. déggal loolu su ngëneel moomu ko. déggal loolu. kon loolu nga wax ci mag ñi loolu rek moo am solo dañoo xamoon liñ doon def joxoon ko gëddaam. wallaay dëgg la. dañoo xamoon liñ doon def ba pare jox ko gëddaam. wallaay dëgg la wallaay dëgg la. te boobu ñun ñëpp yonent ci yàlla Muhammad rek lañ daan yëpp. mais dëgg la Ablaye. wallaay dëgg la moo tax nag seen émission bii di fàttaliku suñu magu démb yi comme ni nga ko waxee keroog mooy du ñu yem rek ci bàyyi alxaaji Maodo Mbaye ñaama yeneen mag ñi ci des ñëpp. ñoom góor gi Paate Mbaye ñoom ñëpp. Baye Paate moom itam ala ya rasulallah moom itam ñoom ñëpp ak góor gi alaaji Mbaye Dégéen ñoom ñëpp. waaw ba ci alaaji Siise Jinge mii ñu bëri jàpp nañ ni mustaway. bari na. wallahi dal nga sas woo xamante ni si sas la woo xamante ni si. wallahi génn si nga mag. wallahi ndeysaan. parce que tant que ñi ngi leen di fàttaliku rek. di def ak ñoom nii rek danañ leen xam. wallahi dëgg la waaye bu lii amul fu ñu leen def. te lii yow dong yaa ko fi def de. wallahi nag Hadj Kabir def na wallahi def na lu rëy. sunu mag ñi rawatina ñu doon tagg Sayyiduna Muhammad. waaw commencé ko ci Hadj Maodo Mbaye ñaama. def nga lu taxawoon ba ñaama dund gi boo déggee tur yi da ngay yaakaar ni téeméeri at la dund. mais 44 ans rek la. waaye déedéet Ablaye. 44 ans rek la. nga ni. bu Mansour ñëwee dëgg la ci gën a ñëw. Mansour a ngi ñëw loolu. Ablaye bala ñuy jëli Mansour. bala ñuy jëli Mansour am na loo ma yónnee woon ci loo xam ni góor gee ko def moom ci boppam ci tagg yonent bi. waaw loolu laa bëgg ñu mos ci tuuti rek. ñu mos ci yaa ngi koy dégg. حتى يضيق بيدك الصباح انت الأمد في كل نفس ستاك مهبة ولكل نفس في الندى كرجاه والرأي لم ينبى المؤند دانا ينتهي المؤد كالسيف لم تضرب الآراء يا أيها الأمي حسبك رتبة في العين أن دانت بك العلماء الذكر آية ربك الكبرى التي فيها لباقي المعجزات الغناء صدر البيان لو إذا تفت اللغى وتقدم البلغاء والفصحاء نسخت به التوراة وهي وضيعة
وتخلف الإنجيل وهو الذكاء لما تمشى بالإيجاز حكيما قد العكاظ بي وخام حراو أزرع بمنطق أهلي وبياني ينسى الله أحمد وحي يقصر دون البلغاء حسد فقالوا شاعر ساحر ومن الحسود يكون الاستئذاء قد نال لبلاد الكريم وبالهدى ما لم تنل من سورة سيناه كرو يلا يبل جبيل بجبدد كشيئن يجلسين بوتي الله جبريل يركن سلق آدم انقرمت إسحاق جهدني عبد الله يالله جبريل يركن يرمان ليك خلبوه بوانت نوح سكت جنب الله أيوب من قد أمون أكتار بيوسفام لن قول جهدني عبد الله يالله داود باتم بنيخ باك تدن زي كنينا يسيل جد رسول الله يالله موسى دون جيما دير يالله كنيول جبريل ودون عبد الله يالله ngorok Sulaiman ga ak sañ-sañ ba fab na ko yóbbu Muhammad doomi Abdullah yàllaaw Mustafa samaam yu baax ya ñooy di jant yaay seen fajar yaa sayyidi ya rasulallah yàllaaw moo jëkk a def lépp moo tax yàlla bindulu ne lawlaaw maa xalaqal asyaa yàllaaw teewam nga ak fat bu gaaye Mustafa du hujjug diineem du man fu kasal Qur'aan yàllaaw teewam nga ak fat bu gaaye Mustafa du hujjug diineem du man fu كسى القرآن يالله وحماه الكرام شداه على الخصم بينهم رحماه ربي إن شئت فالفداء مضيق وإذا شئت فالمضيق فداؤه أشرف المرسلين آية نطق مبينا وهم فصاحه تلك آي الفرقان أرسله الله ضياء يهدي به من يشاء تلك آي الفرقان أرسله الله ضياء يهدي به من يشاء nguru Suleymaan ga ak sañ-sañ ba fab na ko yóbbu Muhammadun doomi Abdullah yàllaaw moo jëkk a def lépp moo tax yàlla bindul ne lawlaaw maa xalaqal asyaa yàllaaw teewam nga ak faddu gaaya Mustafa du hujjub diineen du man suux كتى القرآن يلا وكذاك إدريس نبي رجاي إلى فوق السماء مكانه وكذاك النوح في السفينة خدا فنجا وأهلك قوم الطوفان لما هللت بسلب إبراهيم قد عادت به روضا بك نيران وإلى الذي نقلت يا خير الورى ففدى من كحس رضا الرحمن وأبوك عبد الله من ضبح النجاة وأزل عنه بجايك الأحزان يا خير خلق الله يا تاج الورى يا من جئت تشرف الأكوان ربي كل المنام في القيامة شامعا ولقد رمى فرد الإسيان وعليك صلى في الجلال مسلما دين السيد آية من آية لبناء الصورات والأضواء الحق فيه هو الأساس وكيف لا والله جل جلاله البناء أما حديثك في نقولها مشروع والعلم والحكم الروال الماء هو ثقة الفرقان نفحة قدسي ينتلومد والسن من سوراته والراو جلت الأصاحة من ينابينها ينضوي وتفجر الإنسان في بحره للسائحين به على أدب الحياة وإلمها يلساو أتت تدور على الصلافة ولو سن الصلاة ولا الصلاة دماء والدين يسر والخلافة بيعة والأمر الشورى والحقوق خضاء ألا الشاتون أنت إمام ينسي الممدو لولا دار الخوف وقل الله دعوة مدايدا دعوة متعيدا ودعوة وعقه من بعد الدواء داو والبر عندك ذمة وفريضة لا منة ممنونة وجواء والبر عندك ذمة وفريضة لا منة ممنونة وجواء رسول الله ngeen ji min ngeen ko lay way dumay to fen taway wala way rëy rëy
su ne yow yaa fa gën yaa gën it ku dul yow te àqal xilay wallahi iskay su ne yaa tax ñu sos sunu ruuy yaa tax ñu may nu am fay wallahi iskay su ne yaa tax ñu sos sunu ruuy yaa tax ñu may nu am fay wallahi iskay su ne yaa tax taw ceeboo ki teppal saxalam ñax saxal gàncax gu ñuy way Moustapha lu waay mënaan ci yàlla budul kon ak yow su kanam loola moo tax yaay yoo way rasulullahi bàyyu faatu jaddul Xuseynu ko tab ko gaaw ki ci naddaay may lu waay mënaan ci yàlla budul kon ak yow du kanam loola moo tax yaay yoo way di wax rëy na kenn du ko wax ku dul yow bu dee Zaydan bu dee Amran wadib jay lii wax rëy na kenn du ko wax ku dul yow ndekot maa la kañuy way ak kuy ak sayyidana rasulallah la mustaxim dama ca jëwal di lay way Ablaye góor gaangoog a sayyidina rasulallah inni la muftaxirun ne ñooy sa géwél yi lay way dégg nga fa mu duggaat waaye loolu moom dañuy gunge ci waxtaan wi rek ndax xam naa ne bu ñu ko bëggee teewlu moom du ma jëli Mansour te Mansour war naa koo jëli Ablaye xaaral ma jéem a jëli Mansour xaaral ma jéem a jëli Mansour xaaral ma jéem a jëli Mansour ndax Mansour daa war a dugg Mansour ñaamaa ngoog waaw Mansour a ngoog waaw Mansour a ngoog ndeysaan ca lay moom moo koy xaar ci bunt bi fi mu nekk nii looloo koy xaar ci bunt bi fi mu nekk nii dina xam ni lépp dëgg la tey wallaay ndeysaan Ablaye mag ñi kenn du ñoom Ablaye waaw Ablaye Mansour ñëw na de Mansour ñëw na waaw Mansour defe naa ñëwagul wala ñëw na Mansour ñëw na de allo asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. aleykum salaam wa rahmatullah. Mouhamadul Mansour Mbaye Ñaama. allahu yataqabbal. kooku ngay def loolu ci suuf mooy suñu wëndiru baax woowu. muy alxaaji Maodo Mbaye Ñaama. waaye ma seq ko koo xam ne moo sopp lool def ni kabira ñi noonu di la dégg. wallaahi. mu am xaal ci sa wëjur. wallaahi. nee na man bu ma sonnee dëgg wala problème. wallaahi. damay dugg ci net bi di génne alxaaji Maodo Mbaye Ñaam. wallaahi. déglu ko mu waral na tey nag mu jekki-jekki ba yàgg ni Ablaye nañ delloo si mag ñi fàttali leen. wallaahi. waaye li ma bëgg moo ko tànn boppam de dama bëgg ñu commencé ci xaaji Maodo Mbaye Ñaama. wallaahi. moo kabira ñi noonu di la dégg. Mansour. waaw ma ni leen. na loo xamante ni sii. man xam naa ko waaye ki nga xamante ni saa yu ñu gàggee ci histoire moo ni gàgganti. mooy Hadji Mansour Mbaye. te koy am annoncé di leen wax ni tey defe na émission bi dana riche. ndax ku nu gën a xam histoire. du baayam la xam de. moom dafa xam histoire. lépp loo ko laaj bu lay wax ay date ñun suñu gàggee sax ci Mansour ñu dem mu gàggal. kon nag Hadj Kabir Mansour a ngi noonu. asalaamaaleykum Cheikh El Hadj Mouhamadul Mansour. allo. waa El Hadj Mansour maa ngi lay nuyu di la ziar. maa ngi lay fay allahu yataqabbal. di la jox sa wàccuwaay di wax ni li ma njëkk a bég kii laata ma lay jot mooy sa profil dama cee gis Cheikh El Hadj Omarul Fouti radiyallahu taala anhu sunu lépp. waaw radiyallahu taala anhu. wallaahi loola nag. dafa am dama moom jaar moo tax. kon daal saan wu jëm ñaari picc la kon tey.
waaw kon daal dama lay bàyyeeg alxaaji Ablaye Mbaye su ko defee moom xam na fi mu bëgg ñu ñëw fa ci sa wayjur wu tedd wi yaakaar naa ni daal tey mboolem kuy seetaan mbaa ngay déglu Kabir TV yaakaar naa ni di nga ci am loo xamante ni di nga ko mën a téye te incha allahu rabbi du am werante ci kàttun yàlla xaaji Ablaye. waaw Mansour li ñu bëggoon a xam ci sunu ndijaay yi ndax dañu toll foo xamante ni si nit ki boo ko bëggee xam da ngay xam cosaanam te cosaanam moom la ñu bëgg a xam fu ñu déparé ci Kajoor ba nañu demee Ndar ba nañu ñëwee Njarnde ñëwee Jeksaaw ba ni ñuy ñëwee Tiwaawan loolu histoire la bi ma la jotee da nga ne station bu nekk am na lu fa xew. waaw salaamaaleykum wa rahmatulah. waaleykum salaam. waaleykum salaam wa rahmatulah. maa ngi leen di sant di leen gërëm. xam naa bu nga ma fekkoon ci beneen xaal. fu gën a yaatu dinañ ma waxal yaatu. waaye am naa question yi dafa am parce que su ngeen bëggee waxtaan Maodo Mbaye radiyallahu anhu sama wujju moom mbir mi ngi commencé fii ci Tiwaawan waaye nag boo ci bëggee dugal Njaarte ak Ndar ak feneen ak feneen loolu moo fekkul mu gënee àdduna maanaam Baye moo gënee àdduna ca Sugeer ca Kajoor maamam moo daan wayal Lat Joor maamam dana déqale ci gàttal parce que su ma jógee ci détail yi fi la ñuy fanal waaw voilà maamam jooju affaire bàyyam maamam moom dem na déqale xare yi ba Lat Joor de xare en 1886 maamam way na Lat Joor keroog ci guddi gi parce que Lat Joor bi mu jógee ci Sëñ Tuubaa dafa ñëw ca maama Maodo Mbaye ñaame bii ñu ko dama bëgg nga way ma sama mu jël way wa xam naa ko mais dafa guddi te jamono ji matewu ko alors ci gàttal Lat Joor ni ko da nga may làmb waaye ñëw naa da nga may làmb ñëw naa bañ bu yàqul biñ nar a foqate njàmbat bari loolu la Lat Joor tontu sama maam ci gàttal bi loolu jàllee xeex ñu rey Lat Joor Kajoor tas ci gàttal am yu bëree bëri yu xew xaju fi waaye nag yàlla dogal ñoom ñu teel a dem dëkk ñu leen ci kenn jàng waxtaan moom mam daagu di bàyyam ak góor ñu saali mbaay magam ci kenn googee nag ci gàttal fa la leen seen liggéey bi man maam Dakumba di ci jële te man Dakumba danaa dem nag bi fa Seydi Hadji Malick ci gàttal ba tey rek parce que xaju fi xaju fi fay très long boobu nag moo leen jël moom Moussa Ali ak Dagour Baye Maodo ñaama bi yóbbu leen Ndar teg la ci loxo Seydi Hadji Malick ak beneen doomam bi ne la Alengaat Samb ci benn bis ci benn waxtu Maodo ànd ak ñoom ci gàttal ba tey dem Njaarnde ci gàttal ànd ak moom ñëw Tiwaawan bi ñu ñëwee Tiwaawan nag di ñëwee ba war a denc kenn ku nekk set tëndal nañ ko Seydi Hadji Malick moo làmb ci poosam jox mam bint mu ànd ak ñam war a àndal dem ci dëkk bi ñu naan Jama jël fa soxna si naan Fatou Fall Dagour ñu jox ko soxna soosu Fatou Fall Dagour lu tudd mooy turandoon Ndeye Fall jabaru Abdoul Aziz ndeysaan sama xarit ndeysaan boo génne can ga teg ko ci loxo mam ba bint rakkam ñu dem jëli soxna teg ko ci loxo soxna sëfét mu ne ci wàññi di togg léegi nawet bu ma saan am dañuy ànd ak soxna sëfét nag dem Jaksaaw ci gàttal ci benn ci nawet yooyu ñu daan dem ci la sama bay Maodo ñaama gane àdduna ci Fass Jaksaaw bii ci kër Serigne Youssoufa Diop Baye Alaaji Moustapha Diop Alaaji Bassirou Diop fa tabarakallahu ñii la si fi demee est-ce que waxoon naa leen ko de est-ce que ma Ablaye alxaaji Mansour léegi nag sëñ Mansour li ñu bëggoon a xam loolu moom leer na tënk nga ko waaye li ñu bëggoon a am xaaji Maodo ñaama tabarakallahu nga xamante ni fii dafa bari ñu ko sopp lool Ablaye ci ni mu doon tàggee Sayyiduna Muhammad Ablaye waaw damaa dégg léegi mu tudd alxaaji Maodo ñaama tudd Moussa Leer magam kon ndekete ñoo bokk kon non déedéet
góor gi Musaale ak Baye Maodo ñaama ñoo bokk baay. ok ñoo bokk benn baay. ak Baye Maodo ñaama. Baye Maodo ñaama daagóor la tudd. ndeysaan. daagóor bii di way. waaw. Baye Maodo ñaama lañ ko tuddee. moom sax moo ko tuddee boppam. ndeysaan. ndax ndeyu daaw góor wax waaw ndeyu daaw góor wax na ma ni ma. alxaaji Abdoulaye da baax lañ ko doon di tudde sama maam. ñëw ca fajar tudde ko boppam. est-ce que. ci gàttal am na yu ci xew mais dafa xat. gàttal rek. dëgg la. voilà góor googee nag daaw góor moom Moussa la ñoo bokk ndey ak baay. voilà ndeysaan. am daaw góor mooy rakk maam Moussa la. dëgg la. loolu leer na kon li ñu bokk ak El Hadj Maodo ñaama kon leer na. kon nag léegi nag ñu ñëw ci sunu ndijaay noonu Xaaji Maodo Mbaye ñaama noonu mu yore woon wañ di tagg Sayyiduna Muhammad ak ñi mu ci àndaloon nga xamante ni si waykan di ko def tabarakallahu soo ko masaana gis li may wax rek ne Xaaji Maodo Mbaye ñaama moom moo nekkoon waykat principal ci kër gi fa tabarakallahu yore jàmm ñëpp nekk ci ginnaaw ànd ak moom di tagg Sayyidina Muhammad am na ay nawleem yu mu àndaloon. waaw xam nga way doom dañoo doon way ca Kajoor ca démb. dañoo doon way maamaati maamaat xam nga la Kajoor am na 33 damel. est-ce que. la jox mooy 33e damel la waaye. yëpp askanu Njinaaxeen waaw sunu askanu kër baay ñoo leen daan wayal. kon dafa doon way ci kër baay sa ba Maodo ñaama. maanaam way doon ne ko ci kër Seydi Hadji Malick léegi nag bu ñëwee fii way na ci moom mu ñëw jàng wala naturellement doon la ci moom boo xam ne ci deretam la nekk mu daal di way. yàlla dogal nag mu mën a way di ndaanaan lool mën a way lool macha allah te loolu ñu mën a way ko wax ñu ko noonu Njaga Mbay wax na ma ci lan ñeen Ousmane gis ku mel ni ak yeneen ndaanaan ay xaade sax boobu Ablaye ñan woy ko tubulit wax na ma ko parce que ànd si ak moom maanaam bari na ñoom sosi samb bari nañu yoo xam ne Mamadou Djimbri xaritam la woon parce que moo wax lu mel noonu yàgg na booba ndaw la mbay doon de mbay bii ba tay waaw ñun ñëpp ku ba ci ba sa jox loxo rek da nga naan sa bàyyi ba daal doy na waar. voilà c'est ça loolu nag moom ndono la surtout ci deretam mu doon ko ci Kajoor ci ay bàyyam ak i maamam suñu ko Seydi Hadji Malick yàlla dogal mu nekk ci responsable Alhaji Mansour. jamono jooju moo nekkoon leader. boo doon dirigé way ñu topp ci gannaaw di ko aw. loolu la quoi. parce que. Ablaye loolu yaakaar naa. walaay tey gars yi. Ablaye. loolu la waaw Ablaye. waaw li ñuy bëggoon a xam nga Mansour bi mu commencé rek wax na ko. ndax wax na ni Hadj Maodo ñaama kenn mënu ko waxtaanee di génn guddi dañuy tënk rek. wallahi waaye defe naa ni tënk bi am na solo. wallahi tey nag ñu amoon invitation ñu amoon koo xamante ni si. wax dëgg yàlla dañ ko invité fii tey ci Kabir. allo muy sunu kilifa di Hadj Mansour Mbaye. taawu Alhaji Maodo Mbaye. barakallahu moom waxoon naa leen bu duggee. li mu xam ci Hadj Maodo Mbaye ñun genn wàll gi xamuñu ko. tabarakallahu mu nekk ni ko fii bi ma ko jotee sànq dani man na ngeen gaaw li ngeen di def. waaw ndax man damay teel a tëdd ndax damay teel a jóg. kon nag alhamdulilah Mansour nga gërëm tabarakallahu li nga wax la rek. Maodo ñaama kenn mënu koo waxtaane ci benn bis wala ñaari fan. noonu lañ bi ma jotee Abdou dafa ne man de lu ma ci xam Mansour ma ko xamal. mbaa di ngeen wax Mansour ma ne ko bala maa wax ak yow Mansour laa jëkk a waxal. kon incha allah Abdou dinañ ko dugal moom it ci fin bi mu ñamal ñu tuuti fàttali ñu Hadj Maodo Mbaye ñaam. gis nga Hadj Mansour. ginnaaw ba ñu la sante ci leeral yeeg li nga ñu dimbalee. te àdduna yëpp soxla woon ko ndax Alaaji Maodo Mbaye ñaama man mii wax naa ko nee naa ko dégg laa am ci moom waaye musuma koo gis ndax sopp ko cofeel goo xam ne yàlla rek laa koy seedeel dama dégg ci Ablaye Mbaye mu ni at yi
guddul woon ci saayir jaaxal na ma ak lim fi jot a réaliser bàyyi ko fi naka ngeen dundeek moom loolu lan ngeen ñu ci mën a wax. waaw mais nag xam nga moom dunduñu lu bari de. bari na lu ma xam ci moom dañ ma ko wax bi muy gaañu 13 ans la am. seetal loolu Abdou Mbaye xamu ko sama kenn xamu ko ci à part Sène Mbaye peut-être. Ablaye Mbaye moomu toog sa sax wala moom nekk ci ligne bi. xamul ci moom laaj am rek. voilà mais xam nga mu nekk gën a àdduna 43 ans la dund. seetal loolu. seetal waaye nag defaru Alaaji Mansour la woon xam nga Alaaji Mansour moom. dëgg la moom mbirum dafa doy waar moom daal sama bàyyi daal defaru Alaaji Mansour la rek. kon la jeex na 43 ans la dund. tënk na ko. wallaahi ndeysaan Hadj Mansour jërëjëf ci. waaw li ma ci xam daal dañ ma ko nettali ci lépp dañ ma ko nettali. leer na nañ daal dañ ma ko nettali. leer na nañ. 13 ans mënoo ci xam lu bari quoi. déedéet wax dëgg yàlla waaye nag li nga ñu ci jot a wax leer na nañ nag yow xam naa ni jar na sax ñu jéem a changer heure émission bi. pour ñu mën a am ak yow. am na benn introduction bu ma def boo xam ni. mënoon naa koo tàllal su ma ko détaillé woon dina dem ñetti waxtu. dëgg la. étape bu ne am na lu ca xew. dëgg la. Kajoor dale ko ca Sugeer dale dem Njàmbe. yoonu Ndar wala am na lu ci xew kër Mamadou Samb jërëjëf am na lu fa xew. lu bare bari Njàmbe am na lu fa xew. ci wàllu ci dundu Seydi Hadji Malick bari na lu fa xew. lool ba moom bi mu gën a àdduna ci paas. est-ce que ak yi ca xew bu mu ñëw ci waaw yooyu bari na mais. baax yi moo lu permettre nga dugg ci yenn détails yi. dëgg la. moom dundam yàggul 43 ans voilà yàlla daal moom daal mbirum Alaaji Mansour la daal. mbirum Alaaji Mansour la rek. ndeysaan waaw. ndeysaan Ablaye kon daal xam naa ni. waaw mbirum Alaaji Mansour sëriñam. xam naa ni daal sëñ Mansour mi dañuy amaat ak moom beneen jotaay boo xam ni day temps bi day gën a wàcc mu gën a am temps. waaw mën a am parce que émission bi fàttaliku suñu magu démb yi la ñu wax. waaw du guddee fàttaliku suñu magu démb yi la ñu wax. ngeen may woo maa ngi nelaw daf ci nelaw laa ngi ko wax ak yéen. wallaay ndeysaan ñu ngi lay sant di la gërëm ci yitte boobu. ñu ngi lay sant di la gërëm ci yitte boobu. mënoo dem jàkka ji mu fa def te ko ndeysaan kon nag duñ la téye. Malick Ablaye. wallaay kon nag duñ ko téye de. tey moom émission bi dama yaakaar ne liñ ci jot a am dañ koy doyloo rek. dañ koy doyloo. dañ koy bàyyi. waaw ndax bu subaa nag ma déggante ak moom incha allah. maa ngi leen di sant. waaw ndeysaan. bu subaa ma déggante ak moom. maa ngi leen di sant. maa ngi leen di sant. jërëjëf gërëm ngeen tamit tabarakallah. jërëjëf. wallaay déggante da nga may Ablaye da nga may jox numéro 4 bi ñu déggante. incha allah d'accord incha allah. waaw parce que bu dul Maodo ñaama bi sax am na macha allah man am na ay gëstu yu ma def yu bari ci li ma tax a ñëw Tiwaawan li ma booleeg Seydi Hadji Malick. yëpp am naa ci ay gëstu yu wér. mais ba ci Cheikh Oumar am ci ay documents yu wér. est-ce que ndax Tiwaawan dafa xaw a doy waar te neexul la waxee. dëgg la. Tiwaawan dafa doy waar te neexul la waxee. dëgg la wallaay dëgg. te Tiwaawan askan wi ngéwél yi ci ñëw xam nga ñetti askan wi ngéwél la am Tiwaawan. dafa am ñu Maodo fekk Tiwaawan. am ñu ànd ak Maodo ñëw Tiwaawan. am ñoo xam ne bi Maodo installé ba pare leen doog a ñëw. loolu leer na. ban lañ ci. ñun ñoo ànd ak Maodo ñun bi ñuy ànd ak Maodo boobu Maodo demagul Njànde sax ba ñëw Tiwaawan. est-ce que. njabootu Seydi Hadji Malick bi sama kan bi ñoom moom la jëlee àdduna. sama maam mi ngi marché Sidi Ahmad ak Serigne Babacar Sy. ak Alaaji Mansour bàyyi xalifa bi ak maam Abdou Dabakh radiyallahu anhu. mais ñooñu sama kanamu moom lañ jëlee àdduna. ndeysaan. ñoom ñoo leen mag fuuf. ndeysaan. ñoom ñu nga ànd ak Maodo depuis Ndar ci kër Mamadou Samb jërëjëf. jàgg na. 7 ans. Maodo doog a dem Njàmbe. am fa 7 ans doog a ñëw Tiwaawan Alaaji Mansour doog a gane àdduna xalifa bi. te ba fekk na sama ñoom mam bokk nañ ca gor ba. ba nu joxee Njàmbe Seydi Hadji Malick ñu koy gor. bu saalee Daawur bokk dem ca gor ba am na yu fa xew yu bari yoo xam ne affaire temps bi ma ko permettre ko mu dans les détails. mais dañ ci ñëw loolu beneen émission la. macha allah. loolu macha allah waxoon naa la ko waxoon naa la ñun dañuy làmbatu di wax rek. waaye ki nga xamante ni si suñu invité bii. di Hadji Mansour Mbaye. lépp lu mu wax da koo jàng da koo xam. te da koy gëstu xëy na sax yi muy wax mën na koo mag. waaye da koo jàng gëstu ko. dëgg la. kon nag
kon nag duñ ko téye lu bari. dëgg la. mais daal ñun kontaan nañ ñu ngi bëggoon daal ci émission bi daal yàlla defal nañu ko. alhamdulilah. mooy di jéem a napp na di rek. suñu mag lu baax ñi kenn ban leen. baax na léegi maa ngi leen sant di leen gërëm. jërëjëf. jërëjëf. xam naa dinañ déggante waaye incha allahu taala. incha allah Ablaye nga jox ma numéro. incha allah incha allah. dinaa la ko jox incha allah. jërëjëf ñu fanaan ak jàmm. ñu fanaan jàmm ñu fanaan jàmm Mbaye jërëjëf. ñu fanaan ak jàmm tabaarakallah jërëjëf jërëjëf. jërëjëf. ndeysaan kooku léegi yow. Ablaye ngay dugal Abdou. Ablaye ñu tëj émission bi. Ablaye waaw léegi damay seeti Abdou rek. léegi seetil Abdou rek Abdou moom bu duggee na way rek. ñu daal tëj émission. waaw léegi bu ñu demee ci Abdou rek incha allahu rabbi su ko defee nag Abdou nag daal ñuy dikkal ci góor gi ndeysaan góor gi di bàyyam bu tedd bi nga xam ni waaw moo tax ñu daje tey wallahi ndeysaan ku nekk la nga xam bu dee wàllu histoire Mansour la waaye bu dee wàllu tagg yonent bi waaw moom nag moo ci roy bàyyam nag moo di ko roy di ci nabi ndeysaan wallahi waaw defe naa ne bu nee tëll sax di nga xam ni Abdou kay bu naan tëll di way waa ji mani Abdou kay yow xam nga ni Abdou moom mooy Abdoul Aziz dafa sopp bàyyam moom mooy Abdoul Aziz moom waaye nag maa ngi nuyu Adja Ndeye Pala ak soxna Zeynab defe naa Zeynab ak Zeynabu ak Yaadaba ak Yaadaba maa ngi leen di nuyu Adja Ndeye Pala Adja Zeynabu Adja Yaadaba ndeysaan ak soxna Fatal ak notaire Mbaye ak soxna Fatal ak notaire Mbaye ñëpp maa ngi leen di nuyu waaw notaire Mbaye mook Abdou ñoo bokk ndey ak baay ndeysaan seetal loolu rek seetal loolu wallahi ndeysaan Ablaye di wax rek ni Adja soxna Ndeye Pala boobu xam nga yow sa taaw yaa ngi ko tuddee Abdoul Aziz Mbaye boobu nga ko tuddee falaa doon ñëw nii tabaraka waaw falaa waaw loolu nag mën noo waxtaane lii ba mu jeex te duñ fa dugg ndax tamit loolu dafa rëy ci ñun ndeysaan loolu dafa rëy ci ñun dégg korog bi ma ko waxee kii Zeynabu mi ngi naan ma ba ñuy yóbbu walis wa man mi àndoon naa ci wallaay dëgg la ndeysaan wallaay dëgg la Zeynabu ku baax ndeysaan waaye Ablaye di la wax Ndeye Pala laa ci gën a miin ndax Abdoul Aziz Mbaye borom këram dëgg la Ndeye Pala daanaa def këram ñaari weer mbaa lu ko ëpp allahu akbar di fanaan ci néegu Moustapha Mbaye moomu rakku Abdoul Aziz Mbaye tey rek ñoo nekkoon tey ñoo julleendoo kër ga tey ñoo daan bokk benn lal man ak moom Abdoul Aziz Mbaye nag moom maa ngi doog a xam ndekete doo lim nu wan lépp ndekete ci moom daal déglu na Maodo ñaama moom déglu na ko man xam naa ni déglu na ko li mu nu wan yëpp xam naa ni déglu na Maodo ñaama ndax léeg-léeg ma dégg ko léeg-léeg ma dégg Abdou rek daf may daal di yóbbu ci Maodo ñaama nag yàlla xam na ko wallahi mu ngoog mu ngi noonu waaw moom laay lijjanti nii moom laay lijjanti nii waaw moom laay lijjanti nii de ragal naa ni dinaa ko jot waaye moom daal bëgg naa koo jot daal waaw Abdou daal bëgg naa koo jot lool waaw Abdou daal Ablaye bëgg naa ko de bëgg naa koo jot de Abdou Aziz ñaama bëgg naa koo jot waaw loolu daal xam naa ne maa ngi ciy jéem a def ay yitte rek waaw yàlla nga ko jot léegi waaw maa ngi ciy def ay yitte waaw mu ngi noonu yaakaar naa Abdou mu ngi yëngu de waaw defe naa mu ngi yëngu de wallaay ndeysaan tey nag moom xam naa ne xaw na ñoo xaabaabal waaye émission boy ni mel ndax Ablaye ku dugg ci Maodo Mbaye ñaama ak li ñu ci Mansour wax
te tënk ko te Mansour dafa tënk rek de. Mansour dafa tënk de. dafa tënk. Mansour li mu xam. dafa tënk dafa bari. dafa tënk. wax na la dëgg de. dafa tënk. waaye moom du raw. moom dinañ ñëwaat ak moom. ndax li ñuy soxla ci fàttaliku suñu mag ñi. mën na ci lu bari waaye Abdou dafa mel ni jàppandiwul Ablaye. Abdou dafa mel ni jàppandiwul. jàppandiwul waaw jàppandiwul xam naa kon dañ koy naalaat rek sunu beneen émission incha allahu rabbi ndax fi mu nekk nii defe naa ni waxtu wi romb nañ ko bu yàgg dama lay dellusiwaat ci yow rek Ablaye nga waaw bëgg rek waaw Hadj Kabir bëgg rek fàttaliku rek moo ko waral ndax it kuy fàttaliku dëgg ay jëmtuwaay yu mat dëgg la ndax li ñu indi tey indi ko Mansour nexoon naa la li mu xam ci histoire ñun xamuñu ko dëgg la tabarakallah defe naa ni mu ci duggee nga xam ne lu ne da caa cof loolu dina tax luñ ko bëgg a laaj beneen yoon lu ñu ko bëgg a laaj rek lu matul woon rek suñ ko jotaatee lu matul woon dinañu ko mën a mottali ndax mu lépp waaye ñu ngi lay gërëm daal di la sant daal ndax li nga def daal sunu mag yëpp ñu fàttaliku Hadj Maodo jëkk a fàttaliku Hadj Maodo Mbaye ñaama ñu def ci moom ñaari émission pour fàttaliku loolu Kabir Hadj Kabir def nga lu rëy ndeysaan jërëjëf Ablaye xanaa rek ñu ñaan yàlla rek comme ni ñu ko tàmbalee nii la bàyyi la fi waaw ko amin allahuma xam naa comme niñ ko tàmbalee nii tey nekk suñu ñaareelu numéro ci suñu suñu alaaji Maodo Mbaye ñaama defe naa ni buñ ci tegaatee beneen numéro rek mën a jàll ci yeneen mag ñi te yaakaar naa ni ay mën de jàll ci waaw ay bis yii di ñëw dañuy seet nag Ablaye ci keneen ku nuy jàll rek nga xam ni invité surprise lay doon incha allahu rabbi ci suñu mag ñi ñu daal di koy waxtaane dinaa ko gëstu bu baax waaw fan la ñuy jàll waaw ñu daal di koy waxtaane ndax Sénégal loolu rek la ndax mag ñi dañ leen war di fàttaliku fu ñu toll ndax fàttaliku leen njariñ dong la ñuy jural njariñ képp la ñuy jural waaw njariñ képp la ñuy njariñ képp la ñuy jural Ablaye kon nag ñoo ngi lay sant yow itam ci sa disponibilité di la sant yow itam ci sa taxawaay di la sant yow itam ci sa defar ak lépp loo xam ni rek soo ko yëkkatee muy lu rafet Ablaye yaa nga ca muy ci télé bi muy ci xadara bi muy ci diine ji muy ci mbokk gi muy fépp tabaarakallah wallaay kon nag Ablaye ñoo ko dañuy wax rek ma jox la nga def tàggoo bu dul tàggoo su ko defee ñun tam ñu daal di wàcce suñu kàddu rek ba semaine bii di ñëw li may tàggoo rek moo ngi sant yàlla rek ndax lii day tax sunu mag yi nga xam ni def nañ jaloore te tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci la jaroole yam nag nga bokk ci mag mu ko daan def ñu jël Hadj Maodo ñaama waxtaane ko woo taawam Hadj Mansour Mbaye mu ñëw wax ñu ci loo xam ne ñu xamuñu ko woon xaw ma ni woon sama Mbaye Maodo ñaama jekk saaw la juddoo tey laa ko xam ci émission bi moo tax fàttaliku am solo wallahi waaw te keneen ku gis ci Maodo ñaama boo yamee ci lii rek xam léppam dëgg la kon yow nga xam ni nga xalaat lii mënuñu lu dal di la sant di la ñaanal yàlla yow daal mooy yàlla na yàlla defal la Sénégal sa taxawaay bi amiin ci lépp nga taxaw Kabir TV amul fu mu duggul wallahi ndeysaan kon nag nga mujjee ci émission bu am solo bi ñu commencé ci Hadj Maodo ñaama te kër kilifa diine yëpp mag ña fa nekkoon di tagg yonent bi dinañ leen waxtaan incha allah kon sant la gërëm la ñaanal la yàlla na yàlla yokk sa taxawaay yàlla yokk sa sutura lii ngay jéem di ko jéemal mag ñi yàlla gunge la ci barke Seydina Muhammad lu ci yëkkati mu dem amiin jërëjëf sëñ Abdoulaye jërëjëf waaye jërëjëf Mansour alxaaji Mansour Mbaye ñaama tabarakallahu ci taxawaayam waaye jërëjëf sëriñ Abdoul Aziz moom tam amoon na yéene ñëw waaye yoon du yem ci benn incha allahu rabbi di leen wax rek ñuy nuyu itam Abdoul Aziz Mbaye bu suñu maam Moussa Ale maam Moussa Mbaye tabarakallahu góoru soxna Ndey Paala
ñu koy nuyu bu baax sama xarit bi mu ngi waaj nag Ablaye xam naa mu ngi waaj ñu ngi koy séentu fii ci Amérique xam naa le 15 ak le 16 ci bis bu mag boo xam ni Serigne Sidi Ahmed si daf koy def fi muy convention bi Serigne Sidi Ahmed bu Serigne Habib si bu Cheikh Seydil Hadji Malick ñu ngi koy séentu moom Abdoul Aziz Mbaye ak Oustaz Pape Anne ak Souley Ba ñoom ñëpp ñu ngi leen di séentu kii ak tabarakallahu Aline Diagne ñoom ñëpp ndeysaan ñu ngi leen di séentu macha allahu rabbi bis bu mag lay doon ñu koy defee fee ci Washington DC waaw ci Washington DC le 15 le 16 décembre incha allahu rabbi ci njiitalu Serigne Sidi Ahmed si muy waa ITFA ak soxnaam su tedd si di Adja ma jigéen Seck tabarakallahu si ñoom ñëpp ak waa ITFA yëpp waa Amérique yëpp ñu ngi waajal loolu xam naa ni yow moom déwén ak jàmm rek incha allahu rabbi ñu waajal yowit nga ñëw fekk si ko nag incha allah waaw nga ñëw fekk si ko bu soobee yàlla sama waaj wallaay jërëjëf ndeysaan jërëjëf ndeysaan kon ñu déglu suñu baay Alaaji Maodo Mbaye ñaama rek mu tëjal nu doog a def tàggoo bu dul tàggoo seen émission fàttaliku suñu magu démb yi ñu àndoon kook alxaaji Abdoulaye Mbaye sa bu Cheikh alxaaji Abdoulaye si da baax ndeysaan bu sopp yonent bi ca Tiwaawan ñu àndoon kook moom ndeysaan àndoon kook tam ki nga xam ni mooy alxaaji Mouhamadul Mansour Mbaye ñaama du taaw suñu baay bi nga xam ni moom la ñu doon fàttaliku te ji muy alxaaji Maodo Mbaye ñaama amoon yéene tam jot Abdoul Aziz da baax doomam li nga xam ni moom moo ko doon ci tàgg yonent bi tam waaye yoon du yem ci benn xanaa rek di leen jox di daje àllarba bii di ñëw ci kàttanu yàlla ci seen émission bii di fàttaliku suñu magu démb yi wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.